méthode alquran nag ak logique am dàqul xam-xam yi ci des xam-xamu njabar mi ngi fi te alquran mënu ko fi jële lu tax bokkuñu mission bokkuñu mission yaay tànn nag yaay tànn ànd ci mission alquran wala nga tànn ànd ci mission njabar yaay tànn damay dox benn mbokk dab ma li ma sa mbokk taalibe sàngam de moo la jox galan bi na nga di ko def ci sa poche ma ni ko kaay mu ñëw ma teg galan bi ci kanamam ma ni ko yow yàlla galan bii sa jaam la ndax garab gi mu jóge sa jaam la te yaa wax ni wa ma min shay'in illa yusabbihu bihamdi wóor na ma ni galan baa ngi lay sàbbaal wóor na ma man walakin la tafqahuna tasbihahu ma ni ko tikki ma ko yónnee wóor na ma ni borom pas-pas te bu ma ko delloo tas yaakaar kon nag li gën a gaaw mooy ma delloo si ko ci yow rek mu jeex ndax yéene dana soppi lëf yéene dana soppi lëf ndax doo nekk ci réewu aada boo daqee aada ji ba mu jeex say bokk bàyyi la waaw dara nga ci mënul dara nga ci mënul te it dafa amoon yàgg na xamuloo ri yonent bi ay jabara ko feeñal am na ñu daan sànni seen petaaw yëg ni am na kuy ñëw te bu feeñee yëpp soppeeku moom xam na ko ak ñi daan dàq njanaaw ak bu naawee jëm fii ñu ne xëyr bu naawee jëm fii ñu ni char yooyu yëpp dafa amoon te kenn mënu la nettali ni mu amee woon doole ci nit ñi alkahana wa saxara wal arrafin wal ayafin ñoom ñëpp kenn ku nekk ak sa néeg nit ñi di la fa fekk nga naan nangam dana am nangam waaye terewul nag alquran moom li mu war a defar mooy jikko waaw